waaw léegi kon su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu air bi moom it tënk ko ci lenn rek incha allah ñu daal di commencé rek. sallim ala badrin jala du jël xolo bi wa ala sawil maqamadil wala wa izbi wa hasimi nga xam ne kooku moom bu ñu daajee noonu la ñuy jëlee waaw bu ñu daajee noonu la ñu koy fekk si. sallim ala badrin jala du jël xolo bi wa ala sawil maqamadil wala wa izbi wa hasimi kon foofu moom leen mooy gën bi sawil maqamadil wala foofu ma tey ma mën na bàyyi xel wa izbi wa hasimi foofu nag day am ñaari ñàng am na wasimi xam ne day am na ñu jàng wasimi am ñu jàng wahasimi waaye nag su ko defee rek maanaam dañuy def keno bi muy wa hizbihi wa hasimi nga xam ne day tàllu kese loolu mooy air bi xarqama xayrul basari xarqama xayrul basari yëpp day yoo xam ne nii mat na taxawloo nga xam ne da ngay jël par benn baat leen lu nekk nga fexe ba man ko jàll ci beneen baat ndax loolu rek moo lay ci dimbale. xarqama xayrul basari wastaqiya risumari foofu nag boo seetloo dafa am xeeti ñàng yu bëree bëri bokk na ci man nga def wastaqiya am na ñuy jàng loolu foofu nag moo gën a gudd waaye dañuy tënk rek muy kenn comme wastaqiya xam ne maanaam mooy gën a gàtt foofu moom daanaka boo seetloo ton rek lay am su ko defee nag ñu jéem a tàmm buubu waaw nga xam ne da ngay def rek wastaqiya risumari ila sabiye takaburi kalbadri wasta aljumi kon rim bi moom loolu moo ci aju ci nga xam ne nii moom lañ koy jàngee xarqama xayrul basari wastaqiya risumari ila sabiye takaburi kalbadri wasta aljumi waaw nga xam ne dañu bañ a tàmm wastaqiya teewul nag ndax loolu dafa gën a jafe te bee dafa gën a tawfeex gën a yomb te it moo gën a kii maanaam moo tax dañ ko tënk ci loolu rek su ko defee ñëpp bàyyi ko xel noonu ne ñu ñëw ci yëkkati bi yawmul bi tadani daal foofu ba tey am na ñu yëkkati yawmul bi tadani daal xam ne foofu day am bàggante ak dama ko ñëw am na ñu ko yëkkatee noonu tadani daal waaw waaye loolu duñ ko def muy kenn léegi dañuy def kenn bi rek yawmul bi
tàllu kese léegi nag su ko defee ñëpp nañ ko bàyyi xel nga xam ne loolu mooy suñu kenn ñun waaw loolu mooy suñu kenn yowmul beye tadani daal ay tàllu su dee ñu bëgg baal yowmul beye tadani daal waaw ba tey foofu xabu ñetteel bi mooy xabu ñaareel bi ci tàmbalement bi comme yowmul beye waaw maanaam moom it loolu ab jàng la waaye yowmul beye ba tey loolu jàng la waaye léegi ñun dañ koy yëkkati rek yowmul beye waaye boo ñëwee ba ci cat ba da nga koy bàyyi tuuti mu xaw a rës waaw li ma bëgg wax mooy yowmul beye tadani daal yowmul beye tadani daal ni ko jàngee yowmul beye tadani daal soo di seetloo nag maanaam ci rim ba bañ tàmbalee xabu ñaareel ba comme wastaxiya am na woy woo xam ne nii dañuy wax ne maanaam comme boobu moom du nekk du bokk bi nga xam ne mooy wastaxiya waaw nga xam ne dañuy wax ne kenn bi mooy wastaxiya waaye nag maanaam woy wi nga xam ne nii moom lañ doon tere ci xabu ñaareel boobee ci rim ba su ñëwee fii ci yëkkati bi ci xabu ñaareel bi ci mujjante bi mooy am foofu maanaam foofu moom loolu ñu ko téye kon nga seetlu ne fii ak fii am na teqale léegi nag loolu lu mat a bàyyi xel la yowmul beye tadani daal noonu ñu koy jàngee foofu moom daal waaw foofu moom noonu lay def yowmul beye tadani daal yowma waaw foofu ba tey kenn bi foofu dafa bëri njàngin yowma waaw nga xam ne am na ñu jàng waaye loolu xeetu daam ci ne rek waaw xeetu daam ci ne la waaye air bi dëgg-dëgg moom dañ ko def rek yowma waaw xam ne loolu ñu koy jàngee rek rofiri jaal yawmarida wal wajami kon bu dee ci wàllu bor bi bu njëkk bi noonu lay doon yawmul beye tadani daal yawmul beye tadalqi daal yawma taha rufi rijal yawma rida wal wajami wasalika yawmul bala lizidida in warabaya lisildiqa in wasala likulli sin muslimi waaw kon ñëw ci jëlum ñaareel bi ci yëkkati bi yawmul beye qad ghafara yawmul beye yawmul beye qad ghafara sunubaman waaw foofu moom it noonu dañu faral di jàng nag sunubaman nga xam ne dañuy rek tonni ko waaye loolu nag du doon air bi moom dañuy tënk rek sunubaman xad hadara kon daal yëkkati ñaari moom loolu lañ koy jëlee
يوم قد غفر سنوب من قد هدر قتاله رب الورى كبيرة كلامي kon loolu moo aju ci wàllu yëkkati bi waaw loolu moo aju ci wàllu yëkkati bi léegi xanaa bu defee ñu ñëw samp bi rek samp bi su ko defee ñu bàyyi ko xel waaw samp bi moom it du wuuteeg yëkkati bi lu bëri waaye dañuy def rek comme léegi tanaza mudaman wal kullu sajo nga xam ne nañ ko jëloon ci réew mi rek noonu lañ ko jëlee wal kullu sajo yow xeele aw yusra lewo bi ma yulqumami waaw su ko defee kon samp noonu lañ ci tënk su ko defee moom ñu bokk bàyyi xel baax lu mel ni nag yow xeele aw yusra foofu lu mat a bàyyi xel la mujjantal boobu ba ci rim bi it ñi bàyyi xel di ko defee noonu nga xam ne loolu da ci am solo lool kon loolu mooy bu dee ci wàllu yëkkati bi samp bi kon daay wax loolu mooy li nga xam ne jëkk léegi nag soo sampee ba yëkkati bay wàccee nga daal di def waaw léwo bi ma ilqumami waqadalu man xana umusafiye hisufa atarquba rusata bayna jabanin wa kami kon bu dee lu aju ci wàllu samp moom loolu la demee kon ñu jël ci ay béy rek yooyu tuuti rek daal di kii incha allah jàll ci beneen sallim ala badrin jala du jël xoolo bi waala sawil madil wala wayit bi wasimi qarqama ghayrul basari wastaqiya risumari ila sawi takaburi kalbadri wasta aljumi yawmal dal yawmal tadqital yawmata rubirijal yawmarida walwajami وسالك اليوم البلاء لزد داء وربايا لصديقا إن وصل لكل ساس مسلم يوم قد غفر ذنوب من قد دار قتاله رب الورى كبيرة كالأمام لا غزو غير في
ومن أذقيت سورتي فاهما من تلاذا مدما والقلم يخزج يلقي لقاء أيدرى لوبما يلقى من وقد من غنى ومزافيه سوفا القبى رصدا بين جبان وكمين ثم لا من الزمان خيل الوجود هزما يا إلى رأي ذي الكرامة بسرا بخير وكمين أمد رب الأنام بجلدي لكني سايم لهدد لا لليام أردو سبيا تحسومي kon su ko defee lu aju ci wàllu ñaareelu air bi moom noonu rek lañ koy tënkee noonu rek lañ koy toppee incha allah léegi xanaa kon ñu jàll ci ñetteelu air bi incha allah